lépp loo xam ne amul deret loola sharia daf ne mën nañ kaa lekk lu am deret nag moom la xaaj lu ci am sell sib nañ ko lekk yenn ya xaraam na lekk ama doomu aadama nag moom duñ lekk dara ci moom doomu aadama duñ ko lekk mutlaqan moom loolu lay wax naan xul waxal ne laa ajidu duma fekk wala fekkuma fii ma uxiya ci la wax yoof na ko ilay jëm ci man fekkuma ci muharraman lu ñu xaraamal ala taa'imin ci aji lekk yataamuhu mu di lekk ka ila an yakuna lu mooy loola dafa nekk maytatan di medd aw daman wala muy deret masfuuxan bu ñuy buusu nga xam ne bu ñu rendee mooy soppeeku aw laxma xinziirin wala muy yàpp xinziir fa innahu loolu rijisun sobe la aw fisqan wala mu di génn ak topp goo xam ne uhilla tuddeef na fa yëkkateef na fa baat ca bañ koy rendi al ihlaalu mooy rafau sawti inda dabxi li gayrillaahi ci kudut yàlla bii ci loolu fa man uturra ku loru loof na ko nag ba bu lekkul dee gayra baaxin du mu aji bew wala aadin duul aji jéggi dayo fa in rabbaka naka sa borom gafurun aji baal la ko rahimun aji yërëm la ko wa ala alladina ñi nga xam ne haadoo yëhoon nañ xaram naa xaraamal nañ kulla di dufrin bépp borom wee waa bépp borom wee nga xam ne weewi day nekk ci kaw mu ne yooyu xaraamal nañ ko ci yahud yi lépp lu am wee loolu nag dugul ne dafa xaraam ci téere yi waaye seen ak njubadi la wa min al baqari ca nag wal ganame gàtt xaram naa xaraamaloon nañ ko alim ci yahud shuhumu ma seen graisse gi muy nebbon bi duñ ko lekk illa ma xamalat lu mooy loo xam ne yenu na ko duuru ma seen gannaaw lu mooy graisse goo xam ne ma nga taq ca yaxu digg gannaaw ga awil xawaaya wala mu taq ca mbaq ga xawaaya mooy fi ñaari fi mbaq gi genn gi dajee ak butit bu mag bi yooyu mooy xawaaya mooy dabi biir daal booye boo nga ne awil xawaaya wala dabi biir ba loolu la ñuy waxee xawaaya ndax amaawul xaliza foofu lay dajee ak amaawu daqiqa maidda baa ngi nii mu am boncréas bi ak amaawul xaliza ak amaawu daqiqa butit bu mag bi nga xam ne moo jokk ci mustaqim bi fi mu dajee ak butit bu ndaw bi loolu la ñuy tuddee xawaya kon mooy dabi biir bi daal aw maxtalata wala la jaxasoona bi admin ak yax zalika loolu jazaynaahum fayee nañ leen ko bi baxihim ngir seen ak bew way naa ñun la saadiquna way dëggu lañ fa in kaddabuuka suñ la weddee faqul waxal ne rabbukum seen borom day doo rahmatin borom yërmande la waasiatin bu daa ji yaatu wala yuraddu deefu delloo ba soo ayam anil qawmi ci nit ñaal mujrimin ñe di way def bakkaar sa yaqulu xal se naa wax la jëne ñi nga xam ne ashraku bokkaale nañ xal se nañu wax naan law sha allahu yàlla kay moonu weddiloo yàlla moo ñu def ci kéefér gi ndax law sha allahu bu neexoon yàlla ma ashrak naa ñun duñu bokkaale wala baawu naa du caageen sunu baay wala xaram naa duñu xaraamal min cheyin dara kadalika naka noonu kaddaba la weddee la dina ñi nga xam ne min qablihim nekkoon nañ ci jëkk seen xatta zaaqoo ba ñu mos baasana suñu ay qul waxal ne ala indakum ndax nekk na fi ñun yéen ndax nekk na fi yéen min ilmin benn xam-xam ci loolu te loolu bu amoon fa tuxrijuhu ngeen génnee ko la naa ñeel ñu loolu amut kon na ngeen di fen in tattabi'una kon déet ngeen di topp ila danna lu may njoort wa in antum déet yéen illa taxrusuuna lu may ngeen di nattale ak fen rek qul waxal ne fa lillaahi ñeel na yàlla alxujjatu laywa albaalixatu wadaa ji jot walaw shaa bu ko neexoon laa daa ko mujj ba leen ajmaina mboole seen qul waxal ne xaluma wool indil shuhadaakum seen way seede ya lazina ñi nga xam ne yashhaduuna danañu seede ne ana laa naka yàlla xarama moo xaraamal haza lii fa in shahidoo buñ ko seedee nga xam ne kon ña ko seedee kiiwut seede si ñoo fi dàq fen
ndax du dëgg kon soo leen wooyee bañ seede ko nga xam ne ñoom ñëpp dañuy fen kon nga bàyyi leen fala tachat bul teeweeti maaw ànd ak ñoom benn jotaay wala tabi bul topp awa alladina baneexi ñi nga xam ne kat dëba weddi nañu bi ayatina ci suñu alquran wala dina ak ñi nga xam ne laa yuminuuna duñu gëm bil axira hum ñoom yaadiluuna ñooy sàkkal ndend bi rabbihim seen borom ñooy sàkkal yàlla morom loolu moo tax ñuy def loolu léegi nag qul taalaw atlu ma xarama rabbukum ba ca laallakum tattaquun bi mu wàccee yonent bi def ne bu fekkoon ne lii rekk wu ñëw ci alquran it mu doy doomu aadama ndax da nga ci gis ay masaayil yoo xam ne fukk lañu li xaraam a ngi ci waaye li dagan yépp mu ngi ci bu jëkk bi mooy bu leen sàkkal yàlla bokkaale ci li mu bind ak loola nu mën a mel bu mu di jant bu mu di weer bu mu nekk biddiw bu mu di malaaka bu mu di yonent bu mu di wàlliyu bu mu di borom xam-xam képp ku ñu bind rek mbindeef la nekkul yàlla ndax ñoom ñëpp jaamu yàlla lañu in kullu man fi samawati wal ard illa aata arrahman abdan ñaareel ba mooy sa ñaari way jur na nga rafetal ci ñoom rafetal gu mat nga sellal seen ndimbal ngir yàlla subhaana ndax itam bu leen def lenn lu ñaaw bu leen dëngee ndax dëngee ay way jur bokk na ci bakkaar yu mag yi alquran wax na ko ay yooni yoon wa qadaa rabbuka alla taabudu illa iyyahu bil walidayni ihsana wax na feneen an ushkur lii wa li walidayk santama te rafetal jëmee ci ñaari way jur yi albuxaari solo na ak muslim yépp wax ne abdullah ibnu mas'ud wax na ne laajoon naa yonent bi ana jan jëf ñoo gën ci jëf yi yonent bi ne ko julli ca waxtu wa rek balaa muy wéy mu ne ko lu ci topp mu ne ko baaxee ñaari way jur mu ne ko lu ci topp mu ne jihaar ci yoonu yàlla kon loolu day tekki ne way jur xaqam lu rëy la kenn mënu ko jot bokk na ci baaxe ko topp ko bi muy dund bu dee nga di ko ñaanal bokk na ci baaxe ko nga baax ci ay xaritam bu fekkee ne gisatoo ko nga toppatoo ña nga gisoon mu nekk ak ñoom loolu yépp ci baaxe sa way jur la su fekkee baaxe ko dalaa tëwoon wala am na lu ci manqué woon gisatoo ko ñi nga gis mu taqoo nag ñoom nga dab ko ci ñooña bokk na ci njëriñal baaxe ay way jur dana tax say doom baaxe la nee na barru abaakum tabarruukum abnaawukum baax leen ci seeni baay ndax seeni doom baax ci yéen ndax yeneen bi nee na kama tuddiinu tuddaanu li nga leblee loolu lañ lay fay nettali nañ ñi ci benn xissa ci genn gàddu pël yi baal ma dañu daan def ne bu màggat mi màggatee lool suñuy màng ci wind bi lañ koy bàyyi ba mu dee rek mu ne benn bés gàdd ak pël gi di màng bàyyi fi nag màggat mu góor mi bàyyi ko ci néegam rek daal di sëf topp ci nag yeeg ba yeeg xar yi ak mbaam yi dem nañ seen yoon ba ñu demee ba ca yoon wa am lu ñu fàtte borom kër gi ne taaw bi demal nga jëli ko ca kër ga nga yóndu sa maam ndax ma nga fa mu ñëw jël loolu yóndu ko kooku maam mu ne waaw kooku diw mu ne waaw mu ne màng ngeen ba ma fi xale bi noppi mu ne ko kaay balaa ngaa dem mu ne ma gis nga nii ma sa baay def màng rek bàyyi ma fi ma nar a toog ba dee
mu ne waaw mu ne aw jàng la it boo màggee nga def noonu xale ba daw am dabee bàyyi ji mu ne ko lu sama am wax gis nga ko mu ne waaw mu ne lu mu wax mu ne def ne gis nga ni ma sa bàyyi def de aw jàng la it boo màggee nga tari ci moom góor gi ne tekk ba yàgg mu del ba bi ne demal jëli ko xale bi dem jëli maamam loolu mooy kamaatu diinu tuddaanu loo bañ ñu fay la ko ci sa doom bu ko lebal sa baay benn waay nee na yonent bi man de yaakaar naa ne sama baay fay naa ko mu ne ko noo ko def mu ne man fukki at a ngi yoo xam ne manul dara maa koy yëkkati maa koy tëral buy dem ci wanaw maa koy yóbbu lu ne maa ko koy defal mu ne ko loolu tax nga yaakaar ne fay nga ko mu ne ko waaw mu ne ko fayoo ko ndax moom am na ab diir bu yàgg dana war a man ñeenti at wala ñetti at yoo xam ne noonu lay sonnee ci yow te yow fukkeet yi yépp yaa ngi ngéeju mu dee nga noppalu te yàlla fay la moom nag bi mu lay def noonu daf ciy boole di ngéeju nga dund amu ci kenn koo xamee sa waajur dina màggat nga yóbbu ko ci gannaaw kër gi raxas ko lëngatoo ko tëral ko la mooy sa xel sa xol a ngi ci bu deewoon ma noppalu mu ne sa baay nag wala sa yaay loolu yëpp daf la koy defal ba pare bëgg nag nga dund mu ne sa yaay nag dalay teg ci kawam nga tojal ko wala nga sotti ko ndox mu daldi ree raxas la fóon la teg ñaan nga dund te yow bu la ko defoon nga daldi sib loola mu ne kon nag doo ko mën a fay ñetteel ba mooy rey sa doom ngir ragal ñàkk rey sa doom ngir ragal ñàkk loolu arab dañ ko daan def seen doom yu jigéen yi bu juddoo rek ñu dal la ko suul ko muy dund wàkk mu dee ñu suul ñu ne ndax kii gàcce rek la mën a indi waaye mënul indi benn njëriñ ci àddina noonu la ñu daan def rey sa doom ngir ragal gàcce bu dundee gàcce lay indi mënul gàddu ngànnaay du jëriñ kër gi dara loolu nag ragal nag mu yokk sab dund te du la indil dara ndax du produire dara te waxtu wu nekk ma ngi def istihlaak mu ne bu leen wàkk ñuy dee ngir ragal ñàkk bokkul nag am na ñu koy laaj ne ndax mooy garab yi docteur yi dinañ koy jëfandikoo fi ñu toll ngir soreel njuróom jigéen ñi wala ñu ñàkk doom ñu ne loolu rey doom la ngir ragal ñàkk tonte li mooy li Ali waxoon Ibn Abi Talib te bu yàgg la ko waxoon bañ ko laajee ndax loolu mooy rey doom mu ne déedéet ndax ba yàlla ne rey doom da ngay bàyyi ba mu nekk doom waaye comme dara nekk gu fi tuddagul rey doom ñu ne ko kañ lay nekk doom mu ne ñeenti état bi alquran wax ci suratul mumin fokk mu jaar ci door a nekk doom fokk mu nekk nutfa fokk mu nekk alaqa fokk mu nekk mudga mu xallaqa nag ñu bind ko mu am rooxu su boobaa lay door a nekk doom waaye bu jaarul ci atwaarul arbaa nee na kon nekkagul doom kon nag ki nga xam ne ëmbul deful dara ñu fexe ba mu yéex a ëmb wala mu soree nee na loolu bokk ci li nga xam ne charia islamiya bañ na ko ànd ak bu fekkee njur mi dafa war a soree loolu nag charia moom da koo digle ndax yenent bi dafa xaraamal nef nee na bu kenn nef ndax nef dana néewal doole gune ga néewal doole yaay ja ak bay ja dana topp waxambaane ba bu matee góor moroomam di ko nërmeel ndax du am doole ndax namp bi mu waroon a namp ay cëram yëg ko jaaru ca su ko defee loolu bokk na ci musiba yi dal doomu aadama yi duñu nampal gune yi lu mooy lu tuuti wala ñu leen di nampal ay meewu boutique ñuy jëndee ci ay boutique jël niidoo di leen ko nampal waa ji ne na moo tax gune yépp niroo léegi ndax niidoo la ñuy namp
ñoo niroo ci bon ñoo niroo ci dund bu kenn yaakaar itam ne doom yi bari gi ñu bari benn njëriñ nekk na ci bari te nekkuñu qualité amul benn njëriñ yonent bi muy wax naan tanaakaxu takaataru fa inni mubayin bikumul umam denc leen ngeen ami doom ngeen bari ndax damay puugare woo sama xeet yowmal qiyam waaye ña muy puugare woo mooy ñu wér ñu dëgër ñu baax ñu yaru waaye ñu jub ñooña la waaye bari mboob rek mel ni ay weñ te xam-xam nekku fa ragal yàlla nekku fa du puugare woo ñooña kon loola amul benn njëriñ njuram muus itam daganut mooy di jur rek di sànni te parents yu bari dañoo démissionné léegi ci gune yi koo ci wax mu ne man kenn mënul leen dara te yéen a leen di jox lekk di leen jox fu ñu tëdd di leen wadd kon man ngeen ci dara yéen a ko tey kon nag ku ci nekk na ci am loo xam ne dana sonn ci seen njàng sonn ci seen yar su ko mënul mu sàkk ci ay pexe ndax bu ëllëgee gune yooyu yaa leen lor ndax yaa leen fi indi te mënalu leen dara jéemoo leen a mënal dara loolu mooy njuram muus baaxut doom dénkaane la bu jógee ci yàlla bu la yàlla dénkee nag war nga bés booy dajeek moom dam la dénkoon am loo ca def waaye parents yi dafa mel ni dañoo démissionné ci gune yi ku nekk ne mënulu ma leen dara wala dañoo të te gune gu nekk am na fu muy fanaan ak fu muy lekkee ku koy wadd kooka mën na ca dara loolu mu nekkoon doom yooyu bu ñu juddu rek ngeen rey leen ngir ragal ñàkk ñeenteel ba moo di zina ak xeet yu ñaaw yépp ak xeeti bakkaar yu bon yépp nee na bu leen ko def bu leen ko jege sax la wax ndax aw ñaaw téef yaakaar na ne ku nitee du ko def waaye kon bu leen ko jege ndax jege gi mooy def sabab bi te ku jàpp ci asbaab léegi nga dem ca mbir ma loola bu leen ko def jaxasoo góor ñi ak jigéen ñi mooy indi lu xaraam la ndax loolu muqaddimaat la ci zina te loola baaxut nee na ngeen ko moytandiku mu ne bu feeñ beeg bu nëbbu bi yépp moo ci yem yàlla bi muy wax ne bu leen jege zina waxul bu leen def faaxisha waaye bu leen ko jege xam nga ne kenn gënu ko fiir yonent bi nee na laa ahada axyaru min allah xarama alfawaxisha ma dahara minha wa ma batana kenn gënta fiir yàlla xaraamal na aw ñawteef wi feeñ ak wi nëbbu juróomeel ba mooy rey bakkan bu reyul bakkan nga rey ko ci tettay ko loola bakkaar bu màgg la jéggi dayo la gu ñaaw la ndax yàqali aji bind ji bindoon la te yàlla da ko bind xereñe ko nga ñëw di ko rey loola rey bakkan daganut ci tey bokk na ci gën jaa maggi bakkaar gannaaw shirku rey bakkan te tey ko moo ci gën a rëy moo tax yàlla joxe ci tëkku yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na umirtu an uqaatila annaasa xata yaqulu laa ilaha illa allah fa in qaaluha asamu minni dimaahum wa amwaalahum ila bi xaqi lislaam wa xisaabum ala allah yàlla digal na ma xeex ak nit ñi ba bañuy nangoo wax laa ilaha illa allah donte waxuñu muhammadu rasulullah suñ ko waxee nag seen deret ñoŋ na ci man lu mooy ci xaqul islaam kon rey ba kanangoog juróom-benneel ba mooy lekkaale li jirim loola itam daganut buñ la ko dénkee danga ko toppatoo gën jaarafeti toppatoo moom na lekk alalam boo yëgee ne jub na wala mag na nga jox ko alalam fa in aanastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwaalahum juróom-ñaar ak juróom-ñett loola ma nga jëm ci jaaykat ya ak jëndkat ya ku ci am balaas wala baskil nga di ko peesee ma nekk bu baax bu jub nga di ca peesal nit ñi bu fekkee lu ñuy natt la booy natt na fees ma nekk loo xam ne bu baax la bu leen ko mësal di nax ka nga xam ne moom ngay jaay na yem daal
ci ni nga xam ne noonu la yoon wax moo xam peese la wala muy natt bu ngeen ko defut da ngeen di lekkaal li jaamur yi ci baatil moo tax alquran ne waylun lil mutaffifin ñu ne ko ñan ñooy ñiy mës-mësal mu ne mooy ñi nga xam ne iza ktaalu ala nnaasi yastawfuun wa ida kaaluhum aw wazanuhum yuxsiruun mooy koo xam ne sooy jënd da nga koy feesal waaye booy jaay da nga koy mës-mësal di neex nit ñi bokk na ci mës-mësal jaxase lu baax ak lu bon ngay jël warga wu bon jaxase ko gu baax jaay ko ci prix bu baax jël meew sotti ci ndox jaayee comme ne meew la jël soow def ci ndox te wax ne lii soow la lépp loo jaxase lu baax ak lu bon te jaay ko ci prix lu baax loola mooy tatfiif alquran ne bu leen ko def ne mu ne mel na ni jafe na waaye musuñoo togg bakkan lu mooy lim man li leen wax yépp man ngeen ko kon def leen ko juróom-ñeenteel ba mooy nga maando ci sa wax booy wax na nekk rek dëgg donte dëgg gi day dal ci sa kaw wala mu dal ku la jege ci bokkit na nga ca wax rek li nga xam ne mooy dëgg waaw jàngoon nañ ko yaa ayyuha alladina amanu kunu qawamina bil qisti shuhada ala allah walaw ala anfusikum ayil walidaini wal aqrabin fukkil bi mooy kóolëre nañ ko matal bul wor bul wuruj soo ne waaw nay waaw boo ne déet nay déet nga matal kóolëre buñ la dénkee mbir buñ ko soxlaa nañ ca jot buñ la dénkee wax ne bu mu génn bu ko borom déggaat naka noonu soo ne waaw na nekk waaw boo ne déet muy déet boo ne dinaa ñëw na nga ñëw boo ne duma ñëw bul ñëw mu ne loolu itam waxoon nañ leen bu yàgg ne seytaane moo wax ne bu leen seytaane moo leen di dimbalee ci ngeen di wuruj te jaamu seytaane mooy wuruj alama adilikum ya bani aadam alla taabudu seytaan te seytaan moo leen di xiir ci loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu jàngale wàll aaya ji ba yegg si foofu mu ne bërét dal di rëdd ciw tànkam aw rëdd ba fële mu dal dellu si jël baaraamam rëdd yu ndaw yi dal di ne yoonu yàlla waa ngi ne coow wax naa ko lii ma rëdd ak baaraam nag mooy yoon yi nga xam ne ñeneen ñoo ko fi sos su ngeen ko toppee da ngeen bàyyi li nga xam ne moo di yoonu yàlla wi kon nag bu leen topp yoon yi ñeneen ña tey bàyyi yoonu yàlla loolu mooy nun rek daanaka boonu seetee ñun ñëpp léegi ay rëdd yu ndaw ndawaan la ñu topp koo ne ci yàlla nee na mu ne diwit nee na koo ne yonent bi nee na mu ne dégg naa diw nee na wala mu naan la dégg ci ku baax mu dégg ci ku baax mu wax nangam mu def nangam xiila ak xiila moo leen gënal yàlla moo leen gënal yàlla wax na moo leen gënal yonent bi nee na yoonu keneen moo leen gënal yoonu yàlla néew na fi moos ku nekk ci kitaab ak sunna ak koo xam ne sa topp lépp mooy yoonu yàlla ku ci nekk yoonu keneen nga topp moo tax yonent bi ne bu lee yàlla ne bu leen topp nag yoonu ñeneen ña ba bàyyi sama yoon wa ñun nag topp nañ yoonu ñeneen ña ba bu la diw jiitee nga ne ma ngi ci yoon sàngam warumaa jiite duñ bokk jàkk duma ko may jabar bokkuñu nangam ak nangam kon nag yoonu yàlla wan bokkoon mooy ashhadu an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah ak iqamatu salaa ak itaayi zakka ak xajji baytullahi alxaram kon bàyyi nañ woo yoonu yàlla woowa topp yoonu ñeneen ña ba loola teqale ñu moo tax nu teqali ko ba dootum daje mukk ba pencam yàlla waaye ku ci del si wut ci dëggu yàlla gii ak yoonoo mën a topp lu mu yàgg-yàgg doo texe fa nga jaar aw yiw nekku fa yiw waa ngi ci li yàlla wax waaye nekkul ci li keneen wax buur ne qul waxal yow muhammad ne taalaw ñëw leen kaay leen yéen ñi gëm yàlla at lu ma jàngal leen fii maa lépp li nga xam ne xarama xaraamal na ko yàlla ali rabbukum seen borom aleykum ci yéen mooy lan allaa tushriko bu leen bokkaale bi yeeg yàlla cheyan dara wa bil walidayni seen ñaari way jur ihsaanan ngeen def ca lu rafet wala taqtulu bu leen rey awlaadakum seeni doom min imlaaqin ngir ragal ñàkk naanu ñun yàlla narzuqukum noo leen di wërsëgal wa iyaawum ak doom ya wala taqrabu bu leen jege alfawaxisha yu ñaaw ya ma dahara la feeñ na minha ci fawaxish wa ma batana ak la nëbbu na wala taqtulu bu leen rey anafsa bakkan alati bakkan ba nga xam ne xarama xaraamal na ko laahu yàlla ilaa bil xaqi lu mooy ci dëgg daalikum loolu seen wasaakum
dénk na leen yàlla bi ci loolu laallakum ndax yéen taaqiluuna ngeen am xel wala taqrabu bu leen jege maalal yatiimi alali jirim illa bi lati lu mooy jege gi nga xam ne hiya moom ahsanu moo gën a rafet ata yabluga ba mu jot ashuddahu ak dëgëram waaw foo matal leen alkayla am natt wal misaana ak peese bil qist ci maando laa nukallif duñu togg nafsan bakkan illa wusaha lu mooy li mu man wa ida qultum su ngeen waxee faadiloo na ngeen ca maando walaw kaana donte nekkoon na wax ja za qurba jëm ci borom yi jege ñaale wa bi aadillaahi ko rek yàlla aw fu matal leen ko daalikum loolu le seen wasaakum dénk na leen yàlla bii ci loolu laallakum ndax yéen tadakkaroon yàlla wax na ci aaya ji ñaari yoon daalikum wasaakum bii laallakum taaqiluun aw muy benn bi mu ne tadakkaroon ma ngi ko wax ci ñaari mbir benn ba ci rey bakkan la ko wax benn bi ma ngi ko wax ci kóllëre kon ñaar ñooñu lay dëgëral waa na hada naka li ma doon netti li muy fukki mbir siraatu yi yàlla ne lii day moo di samaw yoon mustaqiman mu yaaji jub fa tabiuhu toppaleen ko wala tatabiu bu leen topp asubala yoon ya fa tafarraqa dana teqale yoon yooya bikum ak yéen an sabilihi walis yoonu yàlla wa dalikum loolu seen wasaakum dénk na leen bii ci loolu loolu it gis nga ni mu ko ñoree baamtu nag loolu it ndax ñor na ko muy teqalikoo googu laallakum ndax yéen tattaquuna ngeen ragal yàlla bokk na ci gàttum xel nit koo xam ne boo soloo wala nga génn ku la gis rek xam ne ci yoon sàngam nga farak fii nga féete loolu bokk na ci néew imaan ak gàttum xel ndax li muy tekki mooy yaa ngay wane ne ku farut fii rek warunoo ànd dafa war a nekk sam noon kon doomu aadama dafa war a neutralité lu jafe la waaye doomu aadama war na fexe ba diine yàlla ji moom mu farak ñëpp rek mën a dem ak ñëpp mën a wax ak ñëpp nekk ci digg bi ñàkk def farfarloo su ko defee doo encouragé teqalee waaye bu fekkee saw melokaan ak sa col sax ku la gis am fu mu la dëkkalee yow léegi yaa ngi encouragé teqale ndax bëgguloo ànd ak ñi ca des loolu itam bàyyi ko bàyyi na loolu mu ngi ñëw ci alquranul karim ñi ko gëm ak ñi ko weddi mu ne su ma aatee naa jox nañ Muusa alkitaaba téere ba mu di tawraat tamaaman muy aji matal ala ladi ci li nga xam ne ahsana moo gën a rafet wa tafsilan mu nekk di teqale li kulli shay'in ci lépp lëf wa hudan muy njub wa rahma mu nekk yërmande laallahum ndax ñoom yuminuuna ñu gëm bi liqaay rabbihim ci dajeeg seen borom wa haada téere bi itam kitaabun téere la anzalnaa wàccee nañ ko mubaarakun mu nekk lu ñu barkeel fattabiuhu toppaleen ko wa taquu te ngeen ragal yàlla laallakum ndax yéen turhamuuna def yi yërëm leen an taqulu ngeen di wax naan innama unzila naka wàcceef na alkitaabu téere bi ala taifatayni ci ñaari kuré min qablina ci li ñu jiitu mu ne loolu nag lay bañ ngeen wax ne yahud yeeg nasaraan yi ñoo amoon téere waaye ñun amunu wa in kunna naka nekkoon nañ la gaafilina di way sàgganee an dirasatihim ci jàng tawrat ak linjil aw taqulu wala ngeen dem bay wax naan law anna donte ñun arab unzila wàcceef na woon na alayna ci ñun alkitaabu téere niñ ko wàccee ci yowat ak nasaraan la kunna kon ñu nekk ahda di gën a jub minum ci ñoom léegi nag lay wowu jeex na faqad jaakum dikkal ne leen bayyinatun lu wóor min rabbikum lu bàyyee ko ci seen borom loolu arab ya la ak ñun itam lu tax ak ñun nit wàccut ci suñu làkk waaye yàlla def na waxtu wu nekk ki xam làkk wi dana fi nekk feeg ba yàlla jëlee diine ji ku xam téere bi li muy wax dana fi nekk kon nag mu ngi mel ni ñun ñëpp xam nañ ko ku ko xamul ya ngaa sàggan ndax ku ko xamang fi boo ko laajee mu waxal la ko wa hudan jub la wa rahma yërmande la fa man adlamu ana kan moo gën a tooñ mi man kaddaba ku weddina bi ayati laa ci alquran yàlla wasa dafa mu dëddu ana walis ko sa najzi xaalse nañoo fay lazina ñi nga xam ne yasdifuuna ñooy dëddu an ayatina walis suñu alquran danañ leen fay soola adaabi ñaaw ak mbugal bi maa kaanoo ci li ñu nekkoon yasdifuuna di tere ko wala di dëddu ko tere ak dëddu mooy sadaf ba tey alimaamu Tirmisi nettali na jëlee ci Abu Hurayrata ne am na ñetti mbir bu amee képp ku gëmuloon yàlla
soo gëmee duñ ko nangooti képp kuy tuub boo tuubee duñ la baalati nee na ñetti màndarga yooyu yenent bi nee na mooy màndarga yi tukkital àddina